salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi sama xol neexul ku ma xam-xam ne man temps yi maa yore défense su jigéen ñi sooy bu télécom nit na jël live bi partagé ko wan Sénégal yi ne leen Adamo commencé na def leen ko mu gaaw maanaam ku nekk ci yéen na jël live bi partagé ko sa contact yëpp wan na ni Adamo commencé na live pour ma li ma mën a wax Sénégal dégg ko di nuyu ñëpp ma rocc prise bi mën a toog jàkkaarloo yéen may nuyu ñëpp di ziar ñëpp fooy mën a nekk ci àdduna bi maa ngi lay nuyu fooy mën a nekk ci àdduna bi maa ngi lay ziare di ziar sama xarit doomu ndey Bousse Ketchup gis naa ko ci suuf waaw Bousse Ketchup gis naa ko ci suuf maa ngi koy nuyu bu baax saa yu may def ay match dafa may soutenir di ma jàppale waaw Bousse damay jàppale ci lu bëri bëgg yaayam fonk jabaram Mami Camara yàlla na yàlla guddal sa fan waaw yàlla defal la jàmm ku baax nga Bousse jërëjëf bala maa commencé live bi rek damay wax benn information que ne comme que kii génn na maanaam Marème Nar bàyyi nañu ko génn nañ ko liberté provisoire léegi nag nga bàyyi bande lo beeg jëfu bande yeeg agressé ak yooyu jigéen nga te dangaa war a am jëkkër ëllëg Marème Nar nga xool li nga war a def waaw xam nga ne ma la parce que jigéen day def yëfu jigéen doo def yëfu góor ak di bandul amul sens da ngay tardé ñu nokk la ci kaso bi nga tardel sa yaay say mbokk sonn dégg nga comme que may na liberté provisoire génn nga xoolal lu baax nga di ko def ah waaw beneen bi ci tegu dan ma doon wax léegi na ma El Malick Ndiaye dañ koo sàcc 2 millions plus de 2 millions ma ne ko ñoom la rek parce que plus de 2 millions buñ la ko sàccee plus de 2 millions 2 millions yooyu ñu sàcc mënoon naa fay bourse élèves yi parce que élèves yi soxla lu dul 40 000 2 millions yi ñu sàcc sa kër bourse yi mënoon na koo fay focus leen ci bourse étudiants yi danoo war a am bourse dimbali leen étudiants yi ay jàmbaar lañu waaw jàppale leen étudiants yi dimbali leen étudiants yi jox leen seen bourse yi dimbali leen étudiants yi man loolu mooy sama objectif fan yi mooy jàppale jigéen ñu sonn ñi dox ci actualité ak yitte doomu aadama yi su ma paree ci étudiants yi damay xeexaat leneen léegi nag tey dama ñëw ci combat bu rëy boo xam ne nii képp kuy jigéen te souteniroo Maam Jaara bu yeboo yow nga déjjël si sa lëf monte koy te xam ne jigéen ju bon nga baaxoo dinaa leen wax kaa bi yépp ni mu demee ak fa mu commencé ngeen enregistré dugal ba may dugal vidéo di wax ñu bari xam naa ñu ngi naan Adamo day fen Adamo day duul man yéen ba tey mënu leen maa xam Adamo Boss Dey Negri man bu ma nee yor naa vidéo rek yor naa man su ma waatee sëñ Babacar ne man am naa rek am naa loolu da ngeen koy xam ci man yàgg ngeen maa seetaan mais xamu leen ma man su ma nee yor naa rek yor naa bu ma ko waxee rek yor naa léegi nag li may wax nii dama bëgg ngeen enregistré ko ngeen dugal ko fépp dans le monde su ko defee képp kuy jigéen mën a seetaan lii mën a soutenir sa moroomu jigéen man Adamo dama leen di xeexal rek di leen jàppale mais yéen jigéen ñi yéen a war a jàppale ci seen biir góor gu ngeen gis muy toroxal jigéen ngeen doxaan ndeyam ak lu mën a dem góor gu ngeen gis muy fitnaal jigéen ngeen toj cottu ndeyam ba muy bëgg a dee jigéen da ngay am fulla am fayda yéen seen biir bu ngeen booloowee kenn mënu leen waaye da ngeen dul boolante da ngeen a iñaanante da ngay gis jigéen gu rafet sax moroomam ma di ko xas naan ko waa xool koog bakkan bu nangam bi parce que melul ni kee mel kooko ko dàq foofu mais da koo soxoree bàyyi leen iñaan ak soxor di jàppalante jigéen da ngeen di jàppalante jigéen day jàppale moroomu jigéenam plupart ñi ma gis ñuy xas nit ñi ci commentaire yi ay jigéen dan te seen moroomu jigéen dañuy xas dafa ñaaw jigéen nga muy jigéen da ngeen di jàppalante ngeen àndandoo ngeen xeex jigéen il faut ngeen doolante seen biir lii jeex yii nii il faut ñu jóg ci mu jeex léegi damay ñëw ci cas bi Sohaibou Télécom
Sohaibou Télécom mii déglu leen ma nag il est très fort en communication maanaam bu ngeen gisee Sohaibou Télécom bu defee génn mel ni deful parce que day communiquer ci li muy jaay communication jaxase seen xel yi fekk doomu xaram bu toj cottu ndeyam la bu xoolal bu mu génn mukk ba jaay leen communication ak lu mënti doon te téegalu leen ndeyam man ay preuve laa yore te dugal naa vidéo yi naa ko montré waat directement en live tey maa toog tëdd di nelaw appelu Diarra bi yëpp dama ko enregistré mais duma ko teg xam nga lu tax duma ko teg duma ko teg parce que am naa ay preuve jërul may teg appelu Diarra mais dama leen koy détaillé benn par benn ngeen di dégg Sohaibou Télécom ak Mame Diarra